waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal tey dañu dajale fii pour def cérémonie bu sobre rek ndax dañu am ñaar ba ñetti projet mais à Ñomre spécialement ci école élémentaire Ñomre 1 ñu def fi cérémonie benn bi ñu tudde ko cérémonie remise matériel muy matériel sportif boo xam ni ñu ngi ko jëmale ci ñaari CM yi nekk ci commune bi muy CM Ñomre ak CM Kër Ibra muy matériel sportif boo xam ni dañu bëgg élève bu nekk nga am maillot ak ay chaussures yoo xam ni pour di ci def éducation sportive ak ñu dolli ci benn matériel scolaire boo xam ni mi ngi jëm ci école élémentaire bi c'est un projet boo xam ni suñu benn partenaire boo xam ni depuis plusieurs années mi ngi nuy accompagner muy tudd mairie de Cartagena boobu mooy benn projet bi beneen projet bi c'est un projet boo xam ni moom itam c'est important moom day jëm ci infrastructure surtout ci construction on ne construit pas mais on va réfectionner 4 salles de classe yoo xam ni identifié nañ ko avec le directeur de l'établissement l'entrepreneur est disponible pour heure bu nu bëggee rek incha allah ñu commencer réfection yi ak construction benn bloc sanitaire boo xam ni moom itam école bi dañu manifester woon besoin ni soxla nañ ko mu dolli ko ci la fourniture de table banc war nañ leen fournir 60 table banc également l'entrepreneur est disponible mi ngi ci liggéey bi pour après mu fournir les 60 table banc ci tey jëmmal nañ la fourniture d'équipe informatique ñeenti ordinateur a ngi nii yoo xam ni incha allah rabbi à la disposition de l'école élémentaire de Ñomre 1 kooku moo nu réunir ñu def ko nag cérémonie bi ànd kook vraiment l'IEF inspecteur Samba Fall teew ci suba ba léegi ànd kook ñun ànd kook équipe pédagogique école yi ànd kook les CM les 2 CM les principaux sont là avec les professeurs de PS les présidents des parents d'élèves ak les gouvernements scolaires ànd kook mbokk yi ak xarit yi dañ ko def lu sobre ndax contexte bi fi mu toll le contexte sanitaire le contexte politique ñu ni nan def lu sobre mais nag surtout ñu wanewaat rek sunu cofeel pour éducation sunu engagement pour travailler pour éducation bii nag nekk deuxième cérémonie parce que ce matin avec le partenaire Enda Diapol également ñoo ngi woon ci saxaaf ak jaxas leen foofu ñu defoo doon réception de 3 salles de classe construites dans les normes la réception d'un bloc sanitaire ñu def la joxe foofu bloc sanitaire pour ñu joxe ko askan wi boole ko les mobiliers ak matériel scolaire ci mobilier yi fournir nañ fa moom itam 90 table banc ci matériel scolaire bi jox nañ leen 4 ordinateurs jox nañ leen ay tableau yu mag yoo xam ni mën nañ ko installer fu leen neex jox nañ leen matériel scolaire ba pare joxal leen matériel anti Covid lu mel ne ay savon joxe nañ ko fa lu mel ne ay gel joxe nañ ko fa lu mel ne ay madar joxe nañ ko fa matériel anti Covid bi dolli ca école ya it construire nañ leen ay banc ci cours yi ay banc yu mucc ay yoo xam ni parfois c'est très difficile que élèves yi mën ko yàq en dur lañ ko construire ci biir école yi foofu it def nañ fa réception ba yaakaar naa ci tënk looy mooy li nga xam ne mooy la journée d'aujourd'hui waaw dañu am gëm-gëm ci école ndax dañu gëm ni suqali askan suqali sa gox day jaar ci ñaar principalement yeneen secteurs yi am na ay njariñ mais nit ki day jàng wér ñaari éléments yooyu c'est fondamental boo bëggee développer aw askan boo bëggee jël ci nit ci situation lëndëm boo bëggee mu contribuer ci développement am réewam mu soqaliku il faut nga jàngal ko ba pare mu créer les conditions mu am wér-gu-yaram bokk it ñu gëm ni commune Ñomre
am na ci aspect yoo xam ne des na ci gannaaw yàlla def it ca école loolu maa ngi ci jéglu école bi man fi laa jàngee fi laa defee sama cycle primaire yàlla def at yi yëpp ma leen di jéggi di dem feneen ba ci samay collègue bi ma interpellé samay xarit ay mbokk ma ci gërëm spécialement it directeur di ci gërëm sama gars yi nekk fii ñoom Idrissa ñoom Cheikh Lo ak ñeneen ñëpp di ci gërëm madame Camara parce que bokk na ci ñi ma interpellé ko ci loolu bi ñu defee seen expression besoin mu agsi ci man ñu ni aywa école bi gëmoon nañ ni lépp man na mais y a des choses à faire kon nag li ñuy wax bay sa waar lu tànk mais pour bref daal pour tënk damay wax ni dañoo am ngëm-ngëm ni lépp ci àdduna la koy yéwénal ça passe par une bonne éducation moo tax ñu engagé wu pour éducation. Les deux projets ça tournerait autour de 15 millions 20 000 euros deux projets parce que il faut parler de la réfection ak la fourniture des matériels. Réfection bi mooy volet bi gën a important mooy les constructions je veux dire les deux projets de ñoom rek waxuma projet yi nga xam ni peut-être exécuté nañ ko ba pare nga xam ni peut-être remise matériel ci suba à jaxas leen et saxafa moo ko doon culminer mais bii nii nga xam ni réfection yi construction yi ak fourniture matériel yi 15 millions de francs CFA. waaw évidemment dañu compter pérenniser ces genres d'action parce que yàlla dafa def it je parle sous le couvert des collègues sous le contrôle des collègues lu mel ne Mbeng ak Cheikh Tidiane mi teew ak ñëpp ñu nga xam ni l'action des ONG dañu am partenaires yoo xam ni macha allah partenaires yoo xam des partenaires fidèles dañu am partenaires yoo xam ni sax on a signé des conventions de coopération directe boo nga xam ni mën na jàll li nga xam ni les projets ça veut dire la coopération technique les agences culturelles les agences sportives et autres donc ca yooyu vraiment secteur bu ñu leen joxañ yàlla mën naa def ñu am ca appui ban ca soxla waaw gëm nañ loolu parce que acte 3 de la décentralisation dafa wax ni que ni les collectivités locales sont financées sur la base de 3 critères wala ñetti fonds source la seeni fonds di jógee mooy les fonds de dotation de la décentralisation yi jóge ci état bi les fonds propres yi nga xam ni ressources yi nga xam ni collectivités territoriales yi am nañ ko wala les fonds yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci partenaires yi alhamdulilah yàlla def nañ am nañ ay partenaires am nañ ba am ay partenaires yàlla xam na ko ni partenaire moom yàlla def na am nañ ko ci côté yu nekk mais les premiers partenaires moom mooy c'est l'État du Sénégal déjà am nañ partenaire bu baax a baax bu dee les partenaires de la coopération décentralisée bilatérale wala multilatérale yëpp am nañ ko ci parce que la coopération bilatérale sax am nañ ko je parle sous le contrôle de monsieur Mbengue qui est là je suis un acteur de la coopération espagnole mais fi mu toll nii au niveau de ñoom rek je travaille plus sur la coopération décentralisée loolu lu ko waral peut-être c'est des éléments techniques yoo xam ne peut-être ce serait long ma koy expliquer mais la coopération bilatérale bi nga xam ni ça apporte des projets de centaines de millions mën nañ ci liggéey ca mën nañ ci am ay projets yu yaatu. xam naa je me présente Khady Fall présidente bu CME Kër Ibra gouvernement scolaire bu Kër Ibra ñoo ngi rafetlu bu baax a baax daal li nga xam si moom lañ defal élèves yi ndaxte ku wax éducation civique wax li nga xam si mooy tenue yu ñuy soxla ak dàll yi te gis nañ ne macha allah ñoo ngi si jàppale kon nag amuñu lu leen remercier quoi si au nom de tous les élèves ndaxte éducation civique nekk na éducation boo xam si moo yeneen matière rek ñoo yem point yi ngay jéem a gagné si yeneen matière moom rek ngay gagné ndax yëpp sur 20 la kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal du baax rek di wax ne tamit xëy na njëkkee woo leen koo def bii nii te ñoo ngi ñaan tamit yàlla bu mu doon mujjantal bi ngeen ñuy defal yàlla na gën a jëm kanam incha allah merci beaucoup.